Ngaaka musoo am coow yaa ngi door a am coow Mamy Cobra moom pare na instant bi dugg na studio mais nag xas na MC Malick moo àndoon na Ngaaka ci Knowledge Yes 6 bi non xas na Malick nag quoi en tout cas Mamy Cobra dugg na studio naa leen woon image yi ak aussi tamit avant muy dugg studio vidéo bi nga xamante ni def na ko mu ni Ngaaka yaa ngi doog a am coow dégg naa tamit Mame Ndiaye Savon moom tamit dugg na studio Ngaaka moo ko waxoon nee na Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra dèjà moom wan nañu image bu mu duggee studio Mame Ndiaye Savon tamit gis nañ benn vidéo bu muy rabe xaw ma na Ngaaka lay wax xam déet mais en tout cas instant bi moom game bi am na gan gaay game bi am na ay gan donc noonu leen bàyyi ngeen seetaan vidéo Mamy Cobra bi après yéen tamit ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi comme ni ngeen koy defee su ngeen paree dañuy doog a dugg chaîne bi ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu dugal ngeen mën ko am. Ngaaka bi leen nee nga mën nga baax man Mamy Cobra sama waa ji nee nga mën nga baax ci digg réew mi studio laay dugg waxuma la dara nga ànd ak kooku di mel ne likki lam faaya kooku di mel ne fruit de mer muy la cax mel lu may ba ñu tudd ay veeram di mel ne pëna du ma ci boole samay wax Ngaaka mu soo am coow yaa ngi doog a am coow gém baa ngi soog a neex yaa xool waxambaane bi ci digg réew mi nga wax ko nga ne yooyu yaa ci sama gém ngeen dugg xam nga yow Ngaaka sax li nga wax tane na ndax li nga wax ci man tane na waaye ki nga àndal dégg nga li ma yàq kon su ma ko bàyyi woon mu ne man dama am dof wala mu ne ndax dégg naa mu ne dama am kayitu dof dama am dépression dama ëppal dama ŋàppaar kii wax na ma de tous les mots di ma tere de tous les mots ay ŋaama mi wa mooy na kookatu mbaam yow bis bu ma jógee ci yow ngay defa sa resta yow di mel ne curi cara say ŋaam di mel ne xottaan yow ñuy jooy loolu nga mel ne étincelle yow dootoo ko defati yow say veer nga mel ne ku gumba di wombat saa yu xëyee yow dootoo defati lu mel nii Ngaaka yow nag moom du ma la wax dara yow gém bi à tout moment damay dugg studio Mame Ndiaye Savon ana nga ñu dugg studio yàq leen matika gém baa ngi soog a neex nee nga dem nga ci rapport yi ba rapport yi jeex nga ne naa dem ci influenceurs yi Ngaaka bele ne di nga mel ne tukku sa bañ saaj ba rek sa kanam gu yaa di mel ne alpatodo waaye yàlla baax na yéen de billaay dina mel ne Michael Jackson wala mu mel ne suy 84 gorono ba jag boor yow moom yow mi ànd ak Ngaaka bele ne yow mën nga dugg sama 18 sa ngaam yi mel ne koketu mbaam yow dootuma waxat yow dootoo ko defati sa tuñuy firin tukku di mel ne rido mais ma tuuti yow après li ma ci gën a métti non xale bi def ma yëpp jaabi dina na la ilaha illallah kalama tala jamaam dooj ay waa xale bi cokkaas na ma waay xale bi man doon la cokkaas yow Ngaaka bele na am nga problème Ngaaka bele njëriñ ci dëkk réew mi dinaa leen noko ba ngeen xam ne maa leen gën a réew Ngaaka bele na say kiri am nañ problème ci dëkk réew mi ak ko war ak Sénégal barke Allah ji Fallu Mbakke studio laa jëm ana producteurs yi ana ñuy produire yow sama VG bii nga jël ko def ko musuwaa AZT ku sot nga ne ko am ñandul ku ne sing nga ne ko ñandul yow mi ànd ak Ngaaka bele na yow am nga problème Ngaaka bele na musu am coow yaa ngi doog am coow parce que gém bi ñun la parce que Ngaaka da ngaa roof ku jar a roof da ngaa cuq ku jar a cuq da ngaa yow maag Mame Ndiaye Savon na bu daas ngay dugg ci diggu réew mi yàlla baax na toi finira mal avec un sem sa kara wow Ngaaka bele na toi ba pare sa ñaawaay nga mel ne étoile de mer dootoo defati lii ti finira mal toi ngay la cax mel ne étoile de mer yooyu nekk ca digg géej gaag barasam yi bari dootoo defati ni nga mel wuya ba pare muy la cax mel ne étoile de mer ngay la cax di indi xeet yi mel ne étoile de mer sama waajam ngeen problème nag la ilaha illallah bi gém ci digg réew mi waaye dinañ xam ne ñun nag ñooy Sénégal xale ñun lañ bëgg sama VG boobu xale ñun lañ bëgg VG bi caka wér nga